damaa koy gis sama Facebook ñu tegal ko benn bitéelu sàngara bu weex xat tudde ko muy whisky de man nag na leer ci internet bi laa ko gisee ku jógee ci sant yu mag yi ñu baax ñëpp ba ko bokk ak yow nga wàcce sa bopp ba lay dendale ak whisky metti na. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. rahmatullah mbokki dëkk bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu tund yi yëpp Mayel Kayra Mbaye Kayra Ndaw dëkk dëkkaan yëpp ñoo ngi leen di nuyu xalif bi di leen nuyu nag ci turu honorable député Serigne Cheikh Thioro ànd nañu nag ak délégation Pastef Touba ak coalition Pastef bi yëpp buñ ci tuddee sëñ Cheikh Thioro rek tuddee ci honorable Soxna Fatou Mbodj Soxna Khady Sow gisuma ko waaye foog naa ne peut-être mi ngi ci délégation bi di nuyu Mohamed Lamine Bara Lo directeur di nuyu Serigne Assane Mbacké sëñ Moustapha ak kilifa yëpp damay bañ a lim di juum sax amul waaye mën ngaa lim te doo matal aussi déglu nañ seen i doléance bu baax ndax da ngay gis député yi bare ci yenn régions yi ñu ne ñun kat ñun ñu nekk ci liste bi mais lépp solo mooy Ousmane Sonko ñu leen investir xam nañ ko te lépp lu mu def ci politique rek noonu la waaye ñun fii ci département bi dañu wax loolu ndax xam nañ kan mooy président Ousmane Sonko waaye ñun suñ bopp président Ousmane Sonko mi ngi coaché équipe bi xam nañu aussi suñu suróor yi ñu yebal ndax bii mooy deuxième fois ñu yebal leen ku mel ni sëñ Cheikh Thioro njëkk na dem ak soxna Fatma Mbodj ku mel ni yaakaar naa ne seen dëkkaat yi ñëw noonu leen dégg seen turu dëkk yi assemblée nationale mais ku mel ni sëñ Cheikh ku mel ni soxna Fatma Mbodj seen doole néew na ndax ci l'opposition lañ nekkoon mais leer na leen ne luñ for mosal nañ leen ci te lépp lu ñu am fii la jëm damay wax benn waay na ko sëñ Cheikh da yaakaar naa ne bu waa Ndakaaru gëmboon mu ne coppet pale bi indi ko ci département bi te loolu yaakaar naa ñëpp mën nañ ko seede waaye déglu nañ doléance yi fi jaar yëpp waaye nag ñun dañuy def façon politique boo xam ne lu waay wax def ko yàllaa ko man waaye lu mu wax nar nañ déglu nañ doléance yi bu baax a baax yaakaar naa ne ku ne xam na ne taxawaay bi sëñ Cheikh Thioro am ci étudiants yi nekk Touba ku ne xam na ne moo leen wéyal ay logement loolu du nguur gi sëñ Cheikh Thioro moo ko def étudiants yi nekk département Mbacké tamit moo leen wéyal ay appartement délégation doléance yi ngeen wax fii tamit lépp loo ci xam ne député mën na koo def ci alalam wala mën na koo def ci ay pexem bu ngeen tëddee na ngeen nelaw te xam ne dina ko def parce que wàññi boo gis ci benn lay commencé te nag li nga xam ne soxla ngeen ko mu def ko Touba def ko Mbacké ku la dig añ ak reer bu la diggee ndékki xamale dina la ko jox beneen bi ñu ngi jëm ci élection yoo xam ne dafa am enjeu fii ñu taxaw wër ma yëpp ay ndaw ñoo fi nekk ma bëgg ñu gën a xam ne élection yi moo ëpp sans fuuf élection présidentielle ndax foo fal jox ko fetal di ko régulé te joxoo ko ay bal du la indil ndawal ci àdduna fetal ci mooy élection présidentielle yi waaye bal yi mooy élection législative yi te ku ne xam ne ne l'opposition bi tey ki nga xam ne moo nekk ca bopp ba muy ku mel ni Barthélémy Dias parce que coalition bi xaw a ëpp doole ci ñoom Barthélémy Dias moo nekk ci bopp bi ndax lu mu gàtt yaakaar naa dinañ am ñaari député ndax réew mi ñàkkut ñu nelaw ba léegi te bëgg a saraxe seen bopp nañu xam ne Barthélémy Dias eggoon na ci xeexal Sénégal moo tax booy xeeñ lu neexut fexee la jege ku neex ñu ngi wàlle ca parfum boo ko soree nag da ngay delluwaat ci xetu foos moom xeexam ak taxawaayam kër Ousmane Sonko eggoon na ci ndem si yàlla si gasoo nengu ne ko dëkkoo ci dëkk bi nit ñu baax ci dëkk bi ñëpp jóg sotle ko ci loolu ku nekk di bind ay Moustapha Diouf Lambaye di bind Moustapha Diouf Bart gis naa sax sëñ Cheikh ñooy bindoon sëñ Cheikh Thioro Dias eggoon ci niveau boo xam ne Sénégalais yëpp dañoo am ci moom yëg-yëg bi am ci Ousmane Sonko léegi muy wàcce boppam ndax yàlla dina la teral nga wàcce sa bopp mu egg ci wàcce boppam di wàcc ba tey jii damaa koy gis sama Facebook ñu tegal ko benn bitéelu sàngara bu weex xat tudde ko muy whisky de man nag na leer
ci internet bi laa ko gisee ku jógee ci sant yu mag yi ñu baax ñëpp bëgg a bokk ak yow nga wàcce sa bopp ba lay dendale ak liski metti na te li ci garaaw liski boobu li tax mu garaaw Angleterre lañ ko defaree muy Moustapha Ronson ki ko essayé bi ñu ko defaree ba pare kaasu huit la ci naan ci bëccëg yi Allemagne la jógee di dox ba France moo tax waa ji xel yi mu nekkee ak parti ji ak di contrôle moroomam il faut ñu xam ne dañ naa la tànn beneen bi mooy Barthélémy Dias moom may wax taxaw na ci Maïmouna Ndour Faye ne bu ngeen ñu defee majorité réew mi dañ koy tëj kap lépp la ñuy bloqué est ce que di ngeen nangu Macky Sall rey leen 12 ans ñu dem ba yaakaar am ñu koy président Sonko war koy jox majorité ñu bàyyi ko mel ni Barthélémy Dias moo bloqué dëkk bi waaw li tax loolu du am nag man ñaari député yi ma waxoon sax dafa ëpp léegi li ma bëgg mooy moom dong nañ ko bàyyi biir assemblée nationale bu mel ni cëpp sëppuree ci biir cin kon mënta ñàkk faaw sarax génn ci dama daan wax gars yi ne leen kuy bëree mbër mi la man da ngay teel a reer ndax bu timisee lu xew nga mën a tëri xam ne reeroon nga kon seen carte d'identité yii ne leen ko jëli surtout yéen ndaw ñi yéen laa waxal gis nga ñi fi nekk maa ngi leen di message ci mbëtt gis nga mbëtt boo ko rendee teg ko wëlbati ko teg ko ci jàng bi di wóoruwaat ñu ne mbëtt bala naa ñëw mu daw mbëtt rendi rayu ko mbëtt da nga koy rendi teg bopp ma ji démb yi dañoo dëgër bopp te seen jàmm mooy suñu musiba lu ngeen ñàkk yéen ñi taxaw wër ma ñu ngi ci ma ji démb yi ñu ngi ci seen kaaw yi ñu ngi ci seen suuf yi président Ousmane Sonko ba ci démb génn nga ne benn compte lañ fekk 1000 milliards loolu xoolal loolu boo dee ko yor 1000 milliards yooyu boo waroon ko yor peut-être sax musul doon ministre parce que Cheikhul Khadim bu leen xamoon niveau bi ñu sàcce seen alal boo ci dajal muy campagne aween réew te ñoom waru ñoo am sañ-sañ génn ci nit ñi di leen laaj seen baat li ñu def ci réew mi jaxase ko yàq ko rey nit ñi bu leere woon nit ñi noonu kenn du la romb di campagne waaye Macky Sall dama am lu mu waxoon nee na dina réduire opposition bi sans expression mooy dina leen rey te coow du jib loolu mu waxoon nag bu démocratie opposition bi fi nekk gënuñ ci réew mi ndax lu ñu def ñoom ko teg dañu leen war a éliminer waaye élimination bi moo war warta doon Diomaye warta doon Sonko ñun Sénégalais yi ñoo leen war a éliminer te suñu parti réduire leen bu kenn amul député ci ñoom ndax nga naa loo xam ne boo ko joxee nit sa kaw la jëm boo ko mënta ñàkk a jox boo ko jox yàq waaye jox ko di tax na ngeen xam ne lu ngeen jox l'opposition bi fi nekk Barthélémy Dias ne na bu ñu amoon majorité loolu yàlla du ko def yàlla mën na lépp waaye taxul mu def lépp wallahi laasim yàlla du ko def fii lañ koy seetaan mu ne bu ñu joxee majorité ambulance dootul daw ñoom yéen a jooju lañ am ci réew mi kon réponse boobu bu Sonko moo koy wax di Diomaye moo koy wax waaye bu boobaa nañ ko war ne ko fii amoo fi benn kattan ndax loo fi am ci kattan suñ kaw nga koy jëmale loolu kuy ñibbi na ko yóbbaale wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. ñoom ñun ñëpp ñu nekk si jotaay bi jiital si ñëw bi honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak honorable député Fatma Mbodj ak Mamadou Bara Lo ñoo leen ñu ñoom ñëpp di leen dalal si dëkk bi avant tout dañuy féliciter avant tout dañuy féliciter honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak Fatma Mbodj si 14e législature bi ñu génn parce que gis nañ ci ñu def liggéey bu mucc ayib taxawal ko askan Touba Mbacké kon ñoo leen nii di leen sant di leen gërëm si loolu bu loolu weesoo sëñ Cheikh Thioro Mbacké su ma juumul bii mooy 3e fois nga fi ñëw man maa ngi responsable parce que mayel fii mais daroon fekk ma nekk ay circonstances yoo xamante si nii doo mën a ñëw parce que Dakar laa nekk foofu laa nekk di jaar doo mën a ñëw c'est la première fois ñu rencontré fii mais sëñ bi da ngaa bëggoon a wax ñetti at a ngi nii nga fi ñëw di fi ñëw ñu lay wax suñu problème di la wax suñu jàngoro di la xamal ne ñi fa amoon problème yi fa amoon 2019 ba léegi li ñu fi doon ñëw ñu la koy wax dara changé ñoom problème yooyu moo fi nekk mën nañu sax dafa yëg li fi nekk mooy seen Cheikh ñetti yoon yi ñu nga fi ñëw heure booy ñëw gis nga yoon yi ngay jaar rek gis nga ko baax kenn du ko wax gis nga ko baax kon lan lay ñaan dëkk bu mel nii Mayel ak waa bi sori amuñu tali kon ak tali si ñu jaar la ci Mayel am ko kon loolu la koy ñaan loolu la ñu waaw dëkk kon Fatma Mbodj yow dégg naa Assemblée nationale nga tudd ba wax problème Mayel si tali bi dara ko wax ñoo la ci sant di la ci gërëm ñoo lay ñaan boo demaatee foofu kon dañ koy wax di ko wax mais loolu sa position bi
ñu taxaw foofu di wax jàngoroy Mayel instant bi ñoo au pouvoir ñoo leen ñaan boo ñëwaatee foofu ñeen wax problème ñëw ñeen waa Mayel sonn nañ soxla nañ suñu dimbali soxla nañ suñu jàppale bu ñu jógee si tali bi dañuy ñëw si poste de santé gis nga Mayel toujours bu nekk ñun ñëpp naa leen dëkk ak li ko war yëpp amuñu poste de santé pour feebar guddi boo amul taxe boo amul loo jëlee taxe da ngay wax nga fanaan ba suba pour mën a jël traite pour nga dem mais pour loolu leen ñaan ngeen dimbali ñu ci loolu bi si jiitu mooy fii ay xale yu ndaw ñoo fi nekk di jàng ji bi si benn école élémentaire rek moo fi am xale bu jàngee ba pare dañ leen orienté guddi infant guddi lañ leen orienté amoon na loolu métti na bëri na te booy amul dara dafa guddi ren nañ am kon loolu raw ñaan ñu ko Ousmane Sonko ñaan ñu ko Diomaye ñoo leen koy laaj ñoo leen koy ñaan dégg nga dimbali ñu xale yi soxla toll nañ oto dem dëkk bu ñu dugg di jàng ji parce que 14 heures 15 heures dañuy jógee dugg saret jóge dugg xam nga loolu bu nga natt sa bopp xam nga loolu métti na ñoo lay ñaan loolu waaw dëgg ñoo leen ñaan li ma wax ni yéen ñaar laa koy ñaan ñaar ma ko Ousmane Sonko ñaar ma ko Diomaye yéen dimbali si oto boo xamante ni nii xale yi def ci di jàng ni ñoo fi dugg parce que sonn nañ ñu dañuy feebar ñu dee bàyyi ñu si amul courage dëgg dañuy bàyyi dugg lépp dañoo gis yow Mame Bara Lo bi yow si yow laa koy adressé dañoo gis si vision Sénégal 2050 ñu wax si am solo muy lan muy une capital humain ak une souveraineté alimentaire ak lépp xam nga yow bu baax capital humain bu ñu koy wax qualification moo tax ñu koy wax qualification bu ñu koy wax formation moo tax ñu koy wax te dëkk bi yooyu fi nekk bëgg nañoo liggéey ñu amul lu liggéey ñoo lay ñaan ngeen ñëw fii di leen former leen tàggat leen former leen wutal leen ay métier accompagner leen ba ngeen a liggéey jëriñ seen bopp jëriñ seen njaboot jëriñ suñu waa ji en plus ñu dimbali le président Bassirou Diomaye Faye ci sa politique de souveraineté alimentaire kon loolu ñoo ko ñaan pour seen problème boobu la jërëjëf évaluation yooyu ak yeneen mbokk honorable ñu wax ñaari honorable toog ñu gën asalaamaaleykum waa Mayel tàcc leen seen bopp salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi julli ci sangu Seydina Muhammad di ñaan yàlla mi mu fi dajale tey daje bii ñu fi daje ñu yàgg ko fee daje te suñ ko fi dajewaat mu nekk suñu réew yi ñu bëgg yëpp fii ci Mayel suñu borom àggalee ko ci barke Seydina Muhammad di nuyu honorable député sëñ Cheikh Thioro ak mbooloo mi mu àndal yëpp ndax su ma ko nuyoo rek mel na ne nuyu naa ñëpp ndax su ma limee damay jur te temps bi dafa xaw a xat ñuy wax ne ñun procès bi dañ ko bëgg topp ko te xam ne ni lépp luñ ciy wut rek yàlla mën nañu cee dimbali parce que dañu doon nax Mayel dañ leen doon nax ñu méttee depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi si Mayel ñuy jooy benn jooy mënuñu ko am kon ñi ñaan booba ba léegi ñun ñu ànd ci procès bi di xeex def ci sox def ci lu nekk nag yàlla dimbali ñu ba tey liñ doon xeex suñu borom àggalee ñu ko waaye xeex bi daa des de bu ngeen ma laaj xeex bi dafa des de ndax ci xeex ba jot président yaakaar naa war ngaa xeex ba man ak jot assemblée nationale ak majorité totale majorité boobu nag pour ñu am ko législative yi opposition dafa ñëw gañu fii Mayel ma xeex ba gañe Mayel
donte li ci bëggoon amuñu ko fi présidentielle yi ñëw ma xeex ba yàlla dogal ñu gañe ko kon sëñ Cheikh Thioro liñ la waxoon ci législative yi jàll ak présidentielle yi def nañ ko lii nag moom ci lay gën a xam nag waa Mayel fu ngeen manee bu ngeen bëggee nag seeni méthode ñu àggale ko da ngeen di voté de pour ngeen voté nag liste bii la liste yi nag dafoo bari loolu taxalekat yëpp weer balaa leen jël waaye bu leen leen xool bu leen leen wut ku fi ñëw di leen wax liñ leen mën a dikk ay fen na yàgg nañ leen a dikk te defuñu ko kon nag ndaw day ànd ak moroomu ndawam bu bëggee am jàmm yaay day ànd ak moroomu doomam tey nag ma ñëw fi en tant que seen doom en tant que doomu Mayel yàgg see ñëw di ñaan tey ma ñëwaat fi man doomu Mayel bii jiite Bennoo Liggéeyal Mayel fas yéene Bennoo Liggéeyal Mayel xeex procès bi ngir yàgg boo léegee li ñuy wut fii ñu am ko parce que manqué nañ ndox manqué nañ tali manqué nañ poste de santé boo xam ne bu jigéen ñu am tollee en état de grossesse war a mën a xool fii may wax sama mbokku jigéen yéen ay yaay ngeen te tey jii ku mel ne docteur Aïssatou Mbodj war naa gees ci biir waa Mayel parce que moom moo yoree DER te man fa laa bokk may wax honorable député Fatma Mbodj ay doomi Mayel ay jigéen ñoo fi nekk soxla nañ formation professionnelle xale yu ndaw yi nga xam ne dañ doon jàngatuñu seen jàng yàq ñooñu soxla nañ ku leen accompagner bañ mën a amal seen bopp liggéey ndax ñaari loxo mooy takk tubay waaye ñaari loxo mooy takk sër am loolu laa gëm leen nangu benn góor yóbbaale leen assemblée ba dafa jigéen ñi war a taxawee loolu ko góor ñi war a taxawee kon jigéen bi maa leen di ñaan ngeen voté liste bi ko voté liste bi mooy voté nga liste bi nga xam ne mooy bi gën bàyyi tappale fen yi tappale yi amul njëriñ merci beaucoup jërëjëf moom it kàddu yi am na solo lool kàddu yi am na solo yaakaar naa honorable Fatma Mbodj dégg na ko délégation bi yëpp dégg nañ kàddu yi nga xamante ne moom la fi yëkkati waaye mooy dama leen di wax ni leen élection législative yi 17 novembre bu ñu fi jugee képp ku ñëw ni leen moom ak Ousmane Sonko ñoo ànd élection yii indi leen spécimen bii ñu leen di jox photo Ousmane Sonko nekk ci mu ne moom ak Ousmane Sonko ñoo am élection yi waxul dëgg na ngeen xam ne képp ku fi ñëw daf leen bëgg a nax ku fi wax leneen keneen ku fi wax leneen ni moom bu amee député dafay yekkal Ousmane Sonko waxul dëgg bu bëgg a yekkal Ousmane Sonko ci élection yi ak spécimen bii ñu leen jox nii moom ngeen ñu jël bu ngeen duggee ci bureau de vote bi ngeen jël ko bu ngeen demee ca isoloir la ngeen dugal ko enveloppe bi te bañ ko collé dinañ am mbégte nag jox kenn ci délégation bi nag ñu jël kii yëngu na ma rek la maanaam ak borom dëkk bi dañoo am tarixaat ak suñu maam ak jërëjëf ak Serigne Aliou Lambaye ñu ko séedee jox kàddu gi Serigne Aliou Lambaye mu wax ci kàddu délégation bi Serigne Moussa Amadou